من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله الذي أراد فقدر وملك فقهر وخلق وأمر وعبد سبحانه فأصاب وشكر وعفي فعذب وغفر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki alxaqu saabit maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko teg ci loxo Sëñ Hamdi Moustapha Kamal Ka mu tegal ñu ko ci loxo sunu kilifa sunu mbokk yu baax yooyu mu tudd léegi am taxawaayu rafet ci daara ji di alxaqu saabit di gën a dolli suñu feddale suñu kóllëre ak suñu bëgg ci daara ji di alxaqu saabit di rafetlu lépp lu fi am ba bépp contexte buñ toll rek alxaqu saabit wane ci taxawaayam ñëw indi ci taxawaay bu mat sëkk loolu yàgg nañ ko seetlu ci jamono yi yëpp Sëñ Hamdi Moustapha Kamal Ka thème bi nga waxet ñu war koo waxtaane muy thème boo xamante nii bu am solo la di muy temu al almaniyatu wa diin firaalu idéologiyaat di laïcité ak diine jàmmaarloo gun yàgga jàmmaarloo ba léegi ñu continuer di jàmmaarloo te it jàmmaarloo gi day xalsat di wéy ba fu mu soob yàlla di tam boo xam ni tamit concerné na ñun waa Sénégal concerné na àdduna bépp moo xam mutadayin bi la mooy nitu diine ki la wala layik bi ki nga xamante ni moom daa gëm laïcité ñu war ko waxtaane nag ci xam lan mooy laïcité ak lan mooy diine moom bu ñu ko waxee daanaka ñëpp xam nañ ko ak lan mooy idéologie ak it boo boolee baat yi ñëw ci nag sosug laïcité ak tasaaroom ak it rawatina nag bi mu sosoo ci ban contexte la sosoo lu taxoon mu sosu ndax loolu ci tomb bi ëpp solo ci waxtaan wi la ak naka la doon jàmmaar lool ak diine ci jamono bi nga xamante nii laïcité sosu na ak ñen ñoo nekkoon ci ginnaaw sosug laïcité ak état bi nga xamante nii jaar na ci ba tasaaroo ba ñëw ci suñu réew mii di Sénégal ñun itam ñuy dund laïcité boobu ak problématique bi am ci diggante ilmaniyatu dawla mooy état laïque bi ñu am ak islamiyatu saabu maanaam peuple jullit bi nga xamante nii nekk nañ ko foofu problème bu mag a mag lool sax motoon na waxtaanu boppam muy problématique gu islamiyatu saab wa ilmaniyatu dawla waaye ilmaniya suñ ko doon wax man dama koy faral di tekkee lu gàtt rek mooy seppi yàlla ci doxalinu nit ki ak doxalinu réew mi wala penc mi ak doxalinu àdduna bi daanaka loolu rek lay wundu loolu dana gën a leer bu ñëwee ci xam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw al ilmaniya waaye tamit des na ko xamle ci ilmaniya ay gëm-gëm la yoo xamante ni ñi ko teg dañuy dàq diine ci doxalinu politique wala doxalinu social maanaam daal seppi lépp luy diine
ci ni ñuy doxale wàllu politique ak ni ñuy doxale wàllu social ci état yi waaw nga xam ni bépp lépp loo xamante ni dañ koy doxal ci pénc mi wala ci réew mi dañ cay feppi lu ni tudde diine ak yu man di doon waaye nag waroon na ñëw poser question ndax ilmaaniya diine la wala du diine loolu xëy na danañ ci ñëw kon ilmaaniya des na ko waxee ni mooy faslu diine ani dawla mooy teqale diine ak état am sax ñu dem ba gën a sori mooy teqale lépp loo xamante ni politique la wala social la wala économie la wala bu mën di doon daal la ca diine wax ñu jël ko teg ko ni tege dox ci doxinu nag ay gëm-gëm yoo xam ni dañ koo tënk tudde ko laïcité waaw nga xam ni ñu ko sosoon dañ doon def seen kem kàttan ngir lan ngir écarter lépp loo xamante ni ay principe yi diine la ci wàllu dundu gi. bu defee xam ne bu gàtt rek ci ilmaniya ndax thème bi dañoo wax al almaniyatu wa diin diine moom xam nañ ko diine mooy loo xamante ni nit ki daf koy topp di ca toroxlu di ca wékkirlu di ca yaakaar dàq wala xëcci am lu muy topp am lu muy wommatlu nga xam ne ay pas-pas la yoo xamante ni ak ay xalaat yoo xamante ni nit ki daf koy topp am lu mu cay nangu am lu mu cay bañ am lu mu ko cay daganal ak lu mu ko cay araamal ak yu ni demee mu aju ci dundug nit ki waaye du yem ci dundug nit ki ci àdduna waaye dundug àllaaxira waaw nga xam ni am na daal lu muy topp di ko sàkku ci diine jooju waaw muy nag ay diine yu bëree bëri kenn xamul ñaata diine moo am ci kaw suuf ay junni la amit lu ñuy tuddewaat al adiyaan asamawiya xëy na mooy diine yi nga xamante nii dañuy wax ni moo jóge ci kaw asamaan waaye kaw asamaan moom ay diine jóge fa jenn diine joo moo fa jógee muy diine lislaam xëy na sharia yi ñoo wuute ndax aadam ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi jaar ci diggante bi ñëpp ci lislaam la nekkoon inna diina inda allahi lislaam wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu sharia yi nag ñoo la woote waaye ñoom ñëpp diine la ñu nekkoon waaw kon boo jëlee tamit diine lu xam la ba tey man bu ñu tudd mën ngaa tudd diine yi gën a mag ci kaw suuf muy diine lislaam diine nasraniya mooy la religion chrétienne te danañ ci gën a ñëw ndax ñoom part bu yaatu loon am ci laïcité surtout bu ñëwee ci lan moo taxoon laïcité sosu adiyaanal yahudiya muy judaïsme mën ngaa jëlit bouddhisme muy diine bouddhiste nga xam ne mooy diine ji nga xamante ni moo ëpp ay nit ñu ko topp ci kaw suuf waaw bouddhiste waaw ginnaaw bi l'islam après christianisme yahudi yow ci diine yi gën a tuuti la bokk kon ginnaaw bu nga xam ne laïcité ci tënk xam ne diine ci tënk idéologie nag bi ci taarif bi mooy idéologie moo dañoo wax al almaniyatu wa diin fi al idéologiyaat mu mel ni diine ak laïcité jàmmaarloog ay xalaat waaw ndax idéologie idée mooy ay xalaat bëri na nag ay taarif waaye biñ ci jël rek mooy idéologie ay xalaat ak ay pas-pas yu ñu nos la am ñu ko topp am ñoo xam ne ñoo ko woote am ñu ko topp ñooña di leen ca woo ngir ñu topp benn idéologie sàngam wala sàngam wala sàngam waaw laïcité nag ñi ko teg benn idéologie la benn xalaat ay pas-pas la yoo xamante ni aw nit ñoo ko teg ba pare di ci woo waa diine loolu kon rek déjà da ngay xam ne kon
xeex bi luñ xaaroon mu juddu la ndax diine moo fi jiitu laïcité ndax diine moom rawatina nag diine lislaam di benn diine bu walaabal fay àlla moom aadam ci la nekkoon ak rasul bi yàlla njëkk a yónni muy noox ak ñi ca diggante ba di ay anbiya ba ci ñi ñëw ginnaaw noox ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ci diine lañ nekkoon te diine ja nekkoon mooy diine lislaam waaw léegi nag kon soo boolee baat yi muy laïcité ak diine jàmmaarloog ay xalaat wala jàmmaarloo gi dox seen diggante loolu dañuy wax ni mi ngi sosu waaw dañuy wax ni mi ngi sosu laïcité mi ngi sosu ci Europe la sosoo nga xam ni bi mu sosoo dafa am ay jeexit yu bari yoo xamante ni moom laïcité daf koo am ci wàllu politique wàllu diine wàllu social wàllu économie ba bi muy feeñ mu am nag benn benn xeex jàmmaarloo bu doxoon diggante ak bi jamono bi laïcité dee feeñ diine ja nga xamante ni moo nekkoon fa mu feeñe te moo nekkoon ad diyaana almasixiya mooy diine chrétien nga xam ni la ko jëmmaloon moo nekkoon alkanisa église catholique waaw nga xam ni xeex la boo xam dafa doxoon ci diggante kon église catholique ak ñi nga xamante ni ñoo juwoon di woote laïcité di jàmmarloo tamit laïcité di jàmmarloo ak église catholique ci ni mu doon doxale wàllu xam-xam nga xam ne église catholique loolu dañ ci ñëw ci lu yaatu dafa adopté woon ay xalaat yoo xamante ni ay théorie yoo xam ne dafa jëmu ci wàllu xam-xam yu yàgg ba pare nag lëkkale ko ak diine ay théorie yoo xamante ni église catholique daf ko jëloon sóob ko ci diine chrétien ba pare gëmloo nit ñi ni lii moom diine la joo xamante ni mi ngi jóge ci Isa jële ko ci yàlla ay théorie yu bëree bëri mën naa ci tudd rek li ñu tuddee nazariyatu Batalimus nga xam ni moom moo waxoon ni al ardu saabita suuf si benn place la nekk waaw te moo gëm dafa waxoon tamit ni al ard hiya markazul kawnu mooy suuf si mu ni mooy centre de l'univers waxoon tamit ni mboolem asamaan yeeg yeneen kii bidiw yeeg jant yeeg weer yëpp dañoo topp suuf si waxoon ni tamit suuf si dafa am ay poto te loolu ku ne xam na ne alxuraan kenn xamul kañ la dàqoon loolu église catholique bokk na ci théorie boobu daf ko jëloon dugal ko ci diine ba pare gëmloo ko nit ñi waree ni ci diine ji la bokk ak yeneen théorie yu bëree bëri ak ay théorie yoo xamante ni tamit bokk na ci li gën a indi laïcité te mooy indi ay xalaat ak ay wax yoo xamante ni dana tax kenn ci population bi du ñemee critiquer du ñemee fippu ci kanamu boor yi nga xamante ni dañoo lëkkaloo woon ak église catholique di not peuple bi loolu danañ ci ñëw ci li ñu tuddee tafwidul ilaahi maanaam mandat divin waaw ak ay yeneen xalaat yoo xamante ni ak ay wax yoo xamante ni dañ ko indi ci seen téere yi nga xam ne dañ doon tere bépp européen nga xam ne ñoom ñëpp daanaka ay chrétien lañ woon wala ñu ci ëpp du ñu am benn xurriya li na xurriyatu naqd mooy esprit critique maanaam yi leen église catholique indil amuñ ci xalaat tey amuñu droit mandaxale xam-xam bi leen église catholique indil ak xel waaw mayuñ leen tamit li na xurriyatul bahs liberté ci gëstu amuñu woon tamit maanaam benn liberté ci wàllu xalaat wala wàllu gëm-gëm wala wàllu bu mën di doon lu dul li leen rëdd wi leen église catholique rëddal ngir ñu jaar ci waaw te boobu
église catholique doole ji mu amoon mu ëppoon doole état nufus bi nga xamante ni église catholique amoon na ko kaana tafooxu nufusu dawla maanaam moo ëppoon doole état bi ba pare wëlbatiku nag yilif état bi ñoom ñaar ñu ànd yilif population bi waaw nga xam ni pour garder pouvoir ñaari pouvoir yi muy pouvoiru église catholique ak rijaalu diin yi ñi ci diine yi église catholique ak ñi ci àdduna mooy empire yi ak roi yi ngir ñu sàmm seen nguur ñu indil leen ni kat buur bu la mbéjee ci loxo lexu càmmooñ da nga ko war a jox lexu ndejoor bi mooy bul fipp ñu indi li ni wax at-tafwidul ilahi mais dana ñëw ci contexte bi nga xamante ni ci la laïcité feeñee ak jàmmaarloo gi amoon ci diggante laïcité ak diiney chrétien kon bu ñuy wax bala ñëw ci tafwid ilahi bu ñuy wax xaala bi nga xamante ni Europe doon na ko dund ci wàllu diine loola bu leeree rek danañ comprendre lan moo indi laïcité ak lan moo indi xeex bi rawatina diggante diine yi chrétien ak laïcité ak itam ginnaaw bi nag bi laïcité tasaaroo ci àdduna bépp ba ban jot ci ñun jullit ñi ak réewi jullit yi waaw mbokk yi pour ñu comprendre bu baax laïcité ak sosoom ak xeex bi dox diggam ak diine faaw ñu xam lan moo nekkoon taxawaayu diine ci Europe ci li ñu tuddee usrul wusta nag pour ko waxee mooy li tàmbalee bi Rome daanoo ci 476 ba 1492 diggante boobu la ñu tuddee usrul wusta mooy at bi nga xamante ni ci la tubaab yi découvrir Amérique diine ci diggante boobu la laïcité di feeñ ci 17e siècle bi ci 17e siècle léegi jamono boobu église catholique dafa amoon taxawaay bu am doole ci Europe européen yet nga xam ni dañoo daanaka ñoom ñëpp mën nga ni dañoo wékku woon ci diine dañoo wékku woon ci diine lool pape bi amoon wàccuwaay bu mag a mag amoon wàccuwaay bu mag a mag nga xam ne kon diine dafa amoon li wax sa'nun azim fi xayaati naas waaw diine dafa amoon wàccuwaay bu réeree ci dundug nit ñi ci Europe ci al usrul wusta maanaam li commencé 476 ba ay 1492 rawatina période boobu nga xam ni jàppoon na ni pape bi ku bëgg a am texeeg àdduna ak àllaaxira faaw nga wommatu ci ginnaawam ci loxoom li ñuy wax saada bonheur bi ngi nekk ci loxo pape bi ku bëgg texeeg àdduna ak bu àllaaxira faaw nga toroxlul pape bi topp ci ginnaawam jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem lu mu la gëmloo nga gëm ko lu mu la gëmloo wut bu ko gëmloo doon taka sa xel nanguwu ko waaw ndax dañoo li ma waxoon sànq église catholique dafa génne woon xel jëfandikoo xel ci xam-xam tere leen gëstu amuñu woon li ñuy wax xoriyatu naqd esprit critique amuñu woon xoriyatul bahth liberté ci gëstu amuñu woon sax li ñuy wax saxsiyatul fard individu bi tekki wutoon dara pour nga tekki dara faaw nga bokk ci mbooloo yoo xamante ni église catholique moo ko contrôlé woon nga xam ni église catholique kon moo yilifoon peuple bi yilif buur ak empire yi nga xamante ni ñoo yilifoon askan wi église catholique it ak ay muassasaam maanaam li nga xamante ni aju na ci église catholique ak rijaalu diin maanaam nit ci diine yi ñoo yore woon xam-xam te ku ne xam na ne xam-xam moom ku ko yilif nga aw nit yilif nga am réew yilif nga seen démb yilif seen tey yilif seen ëllëg te église catholique moom rek moo amee woon exclusivité ci jàngale ci gëmloo nit ñi ci xalaatloo leen diiru ay ati at waaw ba pare nag
teg ay mesures yu sévères yoo xamante ni église catholique daf ko tegoon ci képp koo xamante ni yaa ngi doon jéem a am joxe xalaat ci li église catholique bi tëral ci ay téereem waaw képp koo xam ne yaa ngi doon jéem a am li ñuy wax xoriyatul bahth liberté ci gëstu sa mujjantal moo nekkoon lan dana la daan tuumaa li ñuy wax al-hirtaqa murtad mi ngi mel ni liy tolloog murtad ci lislaam ñu leew da ngaa murtad génn ci diine ji te bu boobaa sëg mujj mooy lan mooy benn ñu dellu loola ginnaaw wala ñu génne la wala ñu tëj la wala ñu ray la ray gi mën naa doon lakk mën na nu dagg sa baat ci jaati nanguwul woon kuy gëstu lenn wala ngay xalaat ci sa mbiri àdduna ak sa mbiri àllaaxira lu dul lii la église catholique gëstuloo woon ñi ngi ci contexte bi laïcité ñëwee waaw ba am nit ñu taxaw fipp nag fépp diine ci doxalinu nit ñi ak ak état bi église catholique it da doon bokk ci li mu doon wax ñi topp diine chrétien doonoon ay européen di leen wax ni li ñuy wax beauté taar bàkkaar la lu mooy bëggun daal nit ki di jéem a am dund gu neex waaw dund beauté ñu ni leen bàkkaar la plaisir bàkkaar la waaw ñu ni leen dund gi gëm loo leen ni dund gi day jeex jëru nekk di sonn gëm loo leen tamit ni al jahlu burhaanun ala al xuduu'i lillah wa rida bi ahkaamihi ni leen réer dafa bokk ci mandargay toroxlu yàlla kon ñu ngi doon encouragé seen population ci ñu réer ndax nit ki bu yeewoo xam lu bëree bëri lu nag nga teg ko rawatina nag bu dee li ngay def da nga ko teg ci ay tappale te ay la yéwén nag jamono yooyu église catholique li mu nekkoon lépp ay tappale la woon yoo xamante nii dana ko doon def ci turu yàlla loolu dinañ ci ñëw ci atafyidul ilaahi yi ak tappale ca nekkoon yëpp ak l'islam naka la dàq atafyidul ilaahi yi waaw ñu ni leen kon réer mandargam torox loolu yàlla la waaw beneen benn mooy jàng église catholique wax nañ ko moo ko téye woon ba pare jàng boobu yombut téere yi dafa seer mooy jàng yombutoon église catholique teg ci ay gàllankoor yoo xamante nii kenn xamutoon lu mu ba église catholique ci jamono jooju doole ji mu amoon moo ëppoon doole état waaw ñoom ñoo amee woon wàccuwaay bu njëkk ci mbooleem xeetu dund gi moo taxoon rijaalu diin yi nit yi église bi amoon ay privilèges yu bëree bëri yoo xamante nii yeneen population bi amuñu ko woon waaw nga xam ne ñoom daaw ñu fay impôt kenn daawu leen atte ci tribunal yi comme ni atte yeneen population bi église catholique it amoon ay suuf yoo xamante nii daawut fay impôt ba pare ñoom it am na impôt bu ñu daan laaj boo xamante nii moom la ñu daan tuddee al usuur nga xam dañ ko daan laaj nit ñi te force la woon waaw te it bokk na ci li ñu gën a woon a doole église catholique ba mujj gi nit ñi fipp nag indi laïcité moo nekkoon rijaalu diin yi mooy nit ci diine yi poste bu gën a baax ci nguur yi nguur gu fa muy ñëw poste bu ko gën a baax ñoom ñoo ko daan yore tey ci misaal boo ñëwee Sénégal tey am na ñu tuddee ay wisaara sayadiya maanaam ay portefeuille yoo xam ne nii portefeuille souveraineté la nga xam ni gën ëpp solo ci réew la lu demee ni ministre de l'intérieur ministre des finances ministre des forces armées ak justice yooyu ay wisaara sayadiya la ay portefeuille yu am solo yoo xamante nii mu ëpp solo ci réew mi église catholique nag poste bu gën a baax ci nguur gu mos a ñëw ci Europe ñoom ñu daan occupé poste yooyu ñoom ñoo ko daan occupé ba pare pape bi nag doon wootee ni moom moo amee kilifteef ci mbooleem buur yi nekk ci kaw suuf ak empereur yi rawatina nag ci 12e ak 13e siècle ci jamonoy pape Grégoire VII ak pape Innocent III pape Innocent III moo doon wax ni nit mënta mucc ci àdduna bi lu dul da ngaa toroxlu pape bi daan wax ni ana xaysar alal imbasurul xaqiqi saaxibu sayada ala jamii umaraay ard nee na man maay buur maay bummi waaw maay buur maay empereur
maa amee kilifteef ci mbooleem buuri àdduna bi nga xam ni kenn ñi mi wutoon a taxaw contesté suprématie bi nga xamante ni ak pouvoir extrême bi nga xamante ni église catholique amoon na ko ànd ko ak buur yi ñoom ñaari catégorie yooyu àndoon di not askan wi waaw loolu di dem waaw kon loolu di dem ba nga xam ni jamono yooyu yëpp li doon doxal moo nekkoon nazariyatu tafwidul ilahi mooy mandat divin ñoom daal église catholique ak buur ya fa nekkoon gëmloo woon nit ñi ni leen ñoom ay nit leen yoo xamante nii li ñuy doxal lépp ñu ngi koy jële ci sun borom nga xam ne dañoo considéré woon ni ku leen mooy yàlla nga mooy ku leen mooy yàlla nga mooy képp koo xam ni jéem ngaa génn ak topp ci ñoom loola bàkkaar la boo xamante ni da nga koo def ci sa digg ak sa borom waaw loolu mi ngi amoon ci al-usurul wusta loolu tamit daan gis ci l'islam am ñuy doxal lu mel noonu comme boo demee wahabi yi xaw nañoo amee xalaat bu demee noonu ci wàllu buur tey loolu ay xeetu nax la yoo xamante ni ñu bëgg a not aw nit rek ñoo koy def waaye l'islam dafa dàq tafwid ilahi ci ñi ko chrétien yi doon jàngale nga xam ni loolu siiw la woon ci Europe nga xam ne ñoom dañoo jàpp charia légitimité bi am ñu ngi ko jëlee ci yàlla directement nga xam ni kenn amut ci kaw ku am droit ci kaw suuf koo xamante ni sañ ngaa werante wala nga weddi lenn loo xamante ni église catholique teg na ko ak nag loola dëggal wala du dëgg waaw ku ko def dana la àtte génne la wala ñu rey la wala ñu tëj la tey ñoom seen jëmmi bopp it kenn lu nu mën di def kenn du leen àtte fi ne àttee nit ñi waaw kenn du leen àtte fi ne àttee nit ñi nga xam ne loolu tasaaroo la woon ci Europe nga xam ni kon ñoom dañoo jàppoon ne ñooy représentant yàlla ci kaw suuf nga xam ni boo demee ci jamono yooyu rawatina ay 17e ba 18e siècle buur yi ànd ak église catholique dañoo joxoon seen bopp ay pouvoir extrême maanaam ay doole yoo xam ni kenn xamut doole ja nu mu toll nga xam ne ñoo doon àttee nit ñi ci seen wàllu dund gépp waaw ci seen wàllu alal seen wàllu liberté seen wàllu jàng seen wàllu gëm-gëm seen lépp ñoom ñoo ko doon àtte tey ñoom àtte yi li aju ci kaw population bi ñoom ajuwut ci ñoom ajuwut ci ñoom loolu soo demee da nga gis ñu demee ni ay Thomas Hobbes bokk ci ñi nga xamante ni doon nañu woote li ñu tuddee al hukmul mutlaq maanaam pouvoir extrême boo xamante ni day dàq bépp forme contestation ci buur yi ak nit yi diine yi nga xam ne moom gëmoon na ni pouvoir bi dafa war a nekk ci loxo buur bi wala empereur bi ak nitu diine yi ci anam goo xamante ni amut frontière te kenn amut droit critiquer ko wala nga am ci xalaat wala nga ñàkk ci ànd kon boo seetloo lim fi wax loolu nag mbokk yi moo jëloon frustration maanaam fippu goo xamante ni am na ci chrétiens yi nekkoon Europe rawatina nag ñuy dem di dem ba ay xalaatkat commencé génn di ball rawatina nag bir commencé jonjoog al alamul islami mooy monde musulman ba xam situation bi jullit ñi dundee ci xam-xam liberté biñ ci am ak xam ni ñoom it seeni njiit amuñu pouvoir extrême bi nga xamante ni église catholique am na ko di dund ci kaw nit ñi di leen nax islam pire bi nag laa wax waaw ndax tafwid ilahi bi ñu doon wax moom jiitu na lislaam dàq ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla digal nañu ñu topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye tamit da ko digalit mu am esprit d'ouverture laamisoo diisoo gis nga bi sunu borom day wax yonent bi fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amr na nga leen jéggal
na nga leen baalul yàlla waaye da nga diisoog ñoom waaw wa amruhum suura baynahum waaw ak inna akramakum indallahi atqaakum Église catholique ak booy jàppoon ne ñoom ñoo gën ñeneen ñi amul lenn lu daan diisoo ñoom seen wax waaw la santoon bu dee ci lislaam nag moom yonent bi salaay salaam li mu doon yonent lépp da daan diisoo am beneen principe boo xamante ni muy la fadla li arabi ala ajami kuy arab gënu ku dul arab waaw maanaam yow bi mu jaral di da ngay liggéey ci église bi nitu diine nga rek yaa gën ñeneen ñi déedéet mbir yi demewul noonu li ngay gën a nit ki mooy taqwa waaw yonte bi wax ni kullukum li aadama wa aadama min turaab ñun ñëpp ci aadama la jóge te aadama ci suuf la jógee waaw saxaaba yu njëkk yi gisee noonu ñu njëkk ñi ba gis nga diisoo boobu ci xasatu Uhud ak xasatu Ahzab yonte bi suuraa la ci doon doxal ba Sina Abubakar bi mu ñëwee di xalifa bu njëkk gis nga principe bu am solo bi mu doxal ayyuha nnaas qad wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum fa in ahsantu fa aynuni wa in asatu fa xawimuni mu ni yéen mbooloo mi yéen nit ñi jiital ngeen ma waaye gënuma leen de waaw su ma defee lu baax dimbali leen ma su ma defee ab safaan jubbanti leen ma bañ a ko taxaroon bañ ko tudde xalifatullah mu ni lastu xalifatullah mu ni man dama xalifa bi yàlla waaye xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa Seydina Omar bi mu ñëwee gis nga principe maam l'islam ni mu pour wane rek fii dama bëgg a wane ni laïcité diine ja ko tooñ ba ñu indi laïcité du diine l'islam mais diine chrétien la Seydina Omar doon wax mata istaxbartumu naas waxar wala doon ummahatum ahraar kañ ngeen di jàpp nit ñi di def ay jaam te seen yaay jur leen ñu nekk ay goro te bu dee fee moom da ngay judd rek doon jaamu église catholique bi doon jaamu ngóor gi jël sa baat ak sa bakkan takk ci buum jox buur yi ak nit ci diine yi loolu amul ci lislaam léegi nag ci contexte yooyu ci la laïcité juddoo waaye nag bokk na ci lii nga xamante nii lu am solo la ñu war koo wax mooy tubaab yi jullit ñi ñoo leen yee puisque bi ñu commencé am ixtikaak maanaam contact ak monde musulman di dem ak a dikk xam réalité yi nekk ci monde musulman na fa xam-xam tasaaroo ba jamonoy Haaruna Rasiid mu doon yónnee ay médecins ci Europe di ko yónnee Charlemagne di ko may montre Charlemagne jàppoon ni montre bi ay jinne koy doxal bi jullit ñi di nekk ci Europe Andalousie Sicile ak Charq bi mooy Orient bi am taxawaayu am solo ci wàllu xam-xam booba Europe ci lëndëm la doon dund bañ na ko ba tax li ñu tuddee falsafatu Ibn Rusdu laanatu Ibn Rusdu ibaada la woon ci église catholique puisque église catholique da doon tere tubaab yi jàng philosophie Ibn Rusdu ngir lan ngir ñu bañ a yeewu te ñaata borom xam-xam nga génne yoo xamante ni tey xam-xamu adduna bi boo ci dàq rek day ñibbi ci borom benn intellectuel benn savant musulman moo xam ci domaine boo mën di jël bi tubaab yi nag gisee jullit ñi li ñuy dund ci xurriyatul bahs ak xurriyatul naqd esprit critique buñ gisee loo xam ne indi nañ ko te du noonu ñu ne du noonu ndax alxuraan moom ak xadis bu wér doo ci fekk naka sudul noonu doo ci fekk lu dàqonte ko xel doo ci fekk lu histoire di weddi doo ci fekk loo xamante ni luñ jële ci ay asaatiru awalin la mais di nga ci fekk lépp nattuwaay boo ko natt ci nattukaay yu wér yi da ngay gis ni lu wér la waaye jullit ñi kon amoon naan xorriyab li na xorriyatu naq de esprit critique ndax loolu ci liy gën a maye xam-xam la tubaab bi nag bi nee ba am ko ci lan yeewu
gis li leen église catholique gëm loo woon lépp loola ay nax la waaw ñu jug nag ni kon nañu fippu ci kaw église catholique loolu moo war révolution bi amoon Angleterre révolution bi amoon France révolution bi amoon Amérique nga xam ni rawatina France loolu danañ ci ñëw am ay xale yu commencé feeñ di joxe ay xalaat ay ndaw yu jugee yu commencé jug di joxe ay xalaat rawatina nag wane ni dañoo war di gëstu suñ mbiri àdduna ak suñu mbiri àllaaxira yëpp dañ ci war di gëstu waaw commencé di woote ci li def al bahsul ilmi ku demee ne ay Roger Picon ak anglais bii di John Locke mu wane moom John Locke kani nit ki ci natiiram dafa war a am ay droit ay liberté waaw mu ni nag droit yooyu nag mu leen war a mën a may ñu gàntal bépp pouvoir extrême doole joo xamante ni ju ëpp la ju ne teg ci kaw askan wi commencé joxe nag li ne wax théorie de état ci boo xamante ni dañ koy sukkandiku ci ne peuple bi di doxe mais nan bàyyi xel nag jën diine kon moo tooñoon aw nitam ba nit ñooñu jug indi laïcité ku demee ni Montesquieu di ab français moom bi mu ñëwee teg ay yoon wane naka la ne fexe ba dox diggante ak pouvoir yi nga xamante ni dañuy noot seeni population di leen nax ci diine di leen nax ci xam-xam waaye tamit indi séparation des pouvoirs waaw wane ni léegi sax ci waxuma la sax teqale diine ak état waaye pouvoir yi sax dina leen war a teqale pouvoir exécutif dafa war a am fu mu tàmbalee am fu mu yem pouvoir législatif dafa war a am fu mu tàmbalee am fu mu yem pouvoir judiciaire dafa war a am fu mu tàmbalee am fu mu yem waaye kenn warut a jël yëpp rek boole ko teg ko ci loxo kenn nit comme ni ñu ko gisee ci suñu réew yi. Montesquieu bind ay téere booba tubaab yi commencé nañu ñoo ñam liberté di fippu ndànk-ndànk ba ci tax fippu gi njëkk am ci wàllu diine benn abbé bu ñu doon tuddee benn abbé anglais bu ñu doon tuddee Roger Picon mooy ki ma doon wax sànq bokk na ci njëkk a wootee li ñuy wax gëstu ci wàllu xam-xam wàllu science déggin yu bëree bëri yoo xamante ni église catholique amoon na ko ci li ñu doon wax sànq mooy ni suuf si benn place la nekk asamaan si dafa ami poto yooyu mu dikki weddi ko mais booba fekk na ñoom ci jullit ñi lañ jànge moo mën a weddi loolu ku demee ni Galileo moom it dikk ginnaaw kii Copernic ndax Copernic mu njëkk ci tubaab yi wane ni lii église catholique gëmloo nit ñi que ni suuf si benn place la nekk asamaan si dafa ami poto jant bi ak weer yeeg yooyu suuf si la topp loolu wérut mais Galileo moo ñëw prouvé ko ci xam-xam te gis na église catholique daf koo jàpp weddi loo ko waxan jooju ne ko weddi ni suuf si warut mu weddi ko ñu lakk ay téeréem te képp ku musa am xalaat yooyu dafa la naan rey daanaan la lakk wala ñu génne la wala ñu tëj la Galileo ba muy faatu dañ koo tëj weddi loo ko ay waxam bi muy faatu mi ngi naan maa ngi dee waaye pourtant suuf si day wër te loolu jullit ñi jiitu nañ ci chrétiens yi kon gis nga combat bi commencé naa dox ci diggante église catholique ak ay nit ñoo xamante ni am nañu ay xalaat wane ni nii nga xamante ni ne la église catholique di doxee du noonu ba ci sax ci biir église catholique protestant li ne di tuddee almasabul protestant yi daal di juddu te ki ko taxawaloon moo nekkoon Martin Luther bokk na ci ñi njëkk a wootee al islaahu diini waaw wane ni diine chrétien dañ war a indi ay réforme ak biddaa yi ñu ci dugaloon nga xam ne église catholique am na tàngal ju mu doon jaay yoo xamante ni ku musaana def ay bàkkaar da nga ñëw jënd ci ñu jaale ko ngir nga wàcce say bàkkaar ak ku bëgg a woyefal sa kii mbugal yi néew da nga ñëw ñu jaale ci loolu ñu doon tuddee su kookul xofraan Martin Luther ñëw ni loolu biddaa la ni doon interpréter évangile mu wane ni yooyu yëpp ay nax la dañ ko bëgg a def pour indi ay nax ci nit ñi mu ñëw indi benn mësa bu bees ñu koy tuddee li ñuy wax protestant nga xam ni baat bi rek mi ngi jógee ci protesté mooy ixtijaaj contesté ne suprématie bi église catholique doon doxee ak buur yi mu àndaloon
ñeneen ñu demee ni Voltaire moom it bokk na ci nga xamante ni taxawoon nan ngir fi ndax laïcité ci début bi ñu ko jëkkoon a woote dañoo jugoon rek ngir lan séparer diine ak état bi waaye mujj gi bi ay ñoom Voltaire ñëwee ay Montesquieu ak Jean-Jacques Rousseau John Locke ñooñu dañoo ñëw moom ngir waxuma la sax séparer diine ak état waaye mboolem luy xeetu dund gi dañ ciy seppi diine seppi ci loxo yàlla ndax coono yu leen teg xeex bi nag commencé boobu nag fekk na ñi nekk ci ginnaaw laïcité te loolu mat a leeral la te moo nekkoon juif yi nga xam ne ñoom yàq ci kaw suuf rek moo leen taxoon a jug ak boole nit ñi ak ay taar ay révolution puisque li gën a samp laïcité fi mu gënoon a xeex ba fu mu gënoon a fisee siraa bi diggante diine ak laïcité moo nekkoon France muy la révolution française bi nga xamante ni mi ngi amoon ci 1789 ndax laïcité William Guy Carr benn borom xam-xam bu mag la benn bindkatu américain moom moo bind al yahud waraa kulli jarima maanaam ñu ni mu ni crime boo gis ci àdduna bi rek nee na yahud yi ñoo nekk ci ginnaaw moom bind na ni yahud yi ñoo nekkoon ci ginnaaw xalaatu teqali diine ak état ak it fipp contre nit yi diine yi moom William Guy Carr gis nga nag ci jamono boobu la ñuy dem di dem ba bañ gi nga xamante ni ay nit bañ nañ ko diine ba bañaale nit yi diine yi ñu taxaw di wax yoo xamante ni day wane noonoo gi nga xamante ni ñoom amoon nañ ko ci diggante diine seen digg ak diine ndax diine da leen a sonoon waaye diine jële sonoon leen moo xaar ko diine chrétien la woon bokk na ci yi ni wax ñu ni bokk na ci mooy ak diin af yunu suub ñi nga xam ne dañoo gëm laïcité bañ diine am ay xalaatkat yu def ci ñoom xalaatu bañ diine ñu jug ngir xeex diine ñu ni daal diine mooy posanu mooy drogue peuple yi ñu ni religion mooy l'opium du peuple ak diine af yunu suub dem ba benn daje boo xamante nii ay ndaw yu bokk ci lobby maçonnique yi yahud yi newoon seen ginnaaw ñu gëm amee ñoomeen xalaatu dàq diine dàq nitu diine ci kaw suuf génn leen ci ni société bi doxee ñu wax ci daje boo xamante ni ñu ngi ko defoon ci benn congrès bu ñu defoon ci Liège ci Belgique ci 1865 ci 19e siècle bi ñu ni yajibu an yataxallaba al insaan ala al ilah ñu ni nit ki dafa war a not yàlla wa an yu'lina al harba alayhi nit dafa war a déclarer yàlla guerre xotti asamaan si comme ni xottee ay fóoy xoola wax jooju li ci nekk ci tegtal goo xamante ni ñii pare nañu pour combattre pour xeex ak diine ak nitu diine yi dàq nitu diine yi dàq diine ci doxalinu état waaye ci doxalinu nit ñi ndax maa ngi ko doon wax sànq ca tàmbali ba am na ñoo xam ne dañoo gëmoon rek dañoo war a génne état dañoo war a génne diine ci doxalinu état waaye ñu dem ba ni déedéet nañ génne diine complètement ci dund gi diine amul kàddu ci ni nit kiy féyee amul kàddu ci ni nit kiy jaayee ka jënde amul kàddu ci nit kiy doxale état yi diine amul kàddu ci njàng diine amul kàddu ci relation nangam dàq diine complètement ñu mujj ñi am beneen daje boo xam ne dañ koo def bokk na ci leneen li nga xamante ni waxoon na ko luy wane xeex ak noonu goo xamante ni ñenn ci tubaab yi amee xalaat yi laïcité ak xalaat yi noonu ak diine amoon nañ ko moo ci 1922 bi kuréelu ko maçon yi lobby maçonnique yi dajee dañoo waxoon ni dinañu dooleel li ñuy wax liberté de conscience ci individu yi
ñu ni mboolem doole ju nu am lu nu am ci énergie danañu ko jëfandikoo ngir lan ngir déclarer guerre ku ne déclarer guerre ñu ni al udwul haqiqi lil basariya neen daan déclarer guerre al udwul haqiqi lil basariya alladi huwa ad diin kon ñoom ginnaaw buñ gëmee ni ad diin asiiru su'ub diine mooy posonu askan wi nee na noonu nit dëgg-dëgg noonu humanité nee na mooy diine waaw waaye li ñu wax lu gën a garaaw nag ci daje boobu ñu defoon ci 1922 ñu ne inna la naktafi bil intisaari ala al mutadayinin nee na du ñu yem ci vaincre gagné ñi am diine wa maabidihim yi lu mat a bàyyi xel la ak seen jaamukaay yi seen église yi seen jàkka yi nee na ak seen synagogue yi sax waaw nee na danañu du ñu yem ci gagné ñi am diine ak seen jaamukaay yi waaye nee na innama gaayatuna al asasiya ibadatuhu min al wujud ne seen objectif principal seen jubluwaay dëgg-dëgg mooy faagaagal leen suy bale leen rey leen ñoom ñëpp te lii ñoom ñoo ko wax ci seen i daje léegi nag maa ngi leen di bàyyi ngeen deviner ngeen xalaat li ñu wax ci ni inna la naktafi bil intisar ala mutadayinin wa maabidihim ak 20 mars comme bu yàggul comme anniversaire bi de si na bi ñu tëjee jàkkay jullit ñëpp loolu xeex la ci gañee nit yi diine yi ak seen jaamukaay yi lu ma tabaay ndax 20 mars dafa bëri ay dilaalaat bokk na ci mars ni mu nekkee weeru tàmbalikaayu atum franc-maçon yi ni la nekkee tur woo xamante ni day jëmmal yàllay guerre ci grec yi waaye noonu la nekkee tamit 20 mars bis boo xamante ni ci la lobby satanique yi njëkk a taxawal béréb bu ni jaamoo iblis ci kaw suuf muy maxfal bi njëkk ci kaw suuf 20 mars 20 mars ñu tëjaat jàkka yi 20 mars ci la doole ji ëpp ci lobby yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw laïcité nekk ci ginnaaw xeetu diine songoon Irak rey fa ay junni nit wala ay millions yëpp ñi nekk ci ginnaaw laïcité pousse ay nit ba ñu am xalaat yu mel nii def révolution française ak la révolution américaine ñooñu ñoo am ay xalaat di wane lan ak diin war a sawa nee na diine ak dellu ginnaaw ñoo yem kiif nee na diine égal dellu ginnaaw ñu ni diine ak réer sinwaan nee na diine ak réer ay xeet lan diine ak réer ay xeet lan benn lan nee na ñu ni diine ak dellu ginnaaw axawaan ay frère lan diine nee na diine ak dellu ginnaaw ay frère lan waaye nee na diine ak liberté moom comme safara ak caas waaw comme safara ak caas comme ni nga koy waxee comme yàlla ak yàlla yi ànduñu waaye ñu teg ci nag ni démocratie yellu lu ci yahud yi yëpp day wane xeex mbañeel koo xamante ni nit ñi nga xam ne ñoo topp laïcité rawatina nag li ñuy tuddee laïcité française boobu moom moo gën a noonoo diine parce que temps bi bu ñu ko mën day ñëw ci xeeti laïcité yi mais ñii la xeex bi di demee ba révolution française am ñu dàq buur ba fa nekkoon nga xam ni la ko tàmbalee ci Louis XIV nga xam ni moom daana wax ne ana dawla nee na man maay état ana dawla xoola jooju wax ju ëpp nga xam ni ci esprit boobu la amee woon pouvoir extrême boo xamante nii moo bu ko nekkoon taal ay guerre ci te du ko teg fenn waaw taal ay guerre te du ko teg fenn guerre yoo xam ne dafa coûter waaw da guerre yoo xamante nii da doon coûter cher population bi nga xam ni xeetu dictateur bu nekk ci la ma doon wax sànq mooy nazariyatu tafwidul ilaahi yi ñu gëm ni ñoom ku leen critiquer yàlla nga critiquer lu def ko ci àndul bàkkaar nga ginnaaw bi fi jógee Louis XV ñëw nga xam ne moom ku tayyel la woon nga xam ne yittewul woon mbiri état bi lool ba ni mu fi jógee Louis XVI ñëw
bi Louis XVI ñëwee moom it gëmoon li ay maamam gëmoon ak ay baayam ci li ñuy tuddee tafwidul ilaahi yi mooy wane ni ñoom yàlla leen fi samp nit ñi gën koo bañ fekk mu dafa amoon benn jabar bu dëkkoon Autriche ku doon tuddee Marie Antoinette nga xam ne daanaka moom coono yi doon dund yépp faaliwu ko ba ay ñoom Voltaire ay Montesquieu Jean-Jacques Rousseau ay Descartes ñëw ak ay facteurs yu bari yu dajaloo ñëw nag ñu daal def révolution française boo xamante ni dañoo fipp ci kaw église catholique ak buur yi nga xamante ni ñoo àndoon di noot askan wi seppi lépp luy loxo diine ci doxalin wi ñu taxawal état laïque boo xamante ni xañ na waxtu wi du ñu may ñu détaillé lépp léegi nag laïcité di tasaaroo laïcité kon di tasaaroo ci ay réew ginnaaw bi njëkkee sampee France ci 1879 nga xam ni parlementaire yu bëri dañu mujj nekk ay laïc nga xam ni ñoom ñooy woote luwaay yi te luwaay yi dañ ko doon léegi woote di ko teg ci principe bu laïcité dàq diine waaye nag yilif gi ñu bëggoon a yilif askan wi matutoon nderex dañoo dem ba génne loxo église catholique ci wàllu njàng mi boobu nag lan def maanaam am saytara am ci population bi dàq église catholique dàq ko ci mboolem xeetu dindi gi ba nga xamante ni léegi wax diine chrétien wala diine sax saaga la ci France léegi nag laïcité di dox ba dem Mexique waaye ñun ñu ngi leen ko wax tamit ñëw Turquie léegi nag problème mu laïcité commencé nag jàmmaarloo ak l'islam fekk na booba xilaafa islamiya am na ñu ngemb ay nit ñoom John Turk ba tey yëgu yi nekk ci ginnaaw ngir lan comme ñoom dañoo bëgg a seppi loxo diine ndax gëm na ni àdduna bi li ko yàq mooy defal yàlla yi maanaam li yàlla naan defal ak bàyyi neen loolu moo yàq àdduna te neen dañoo war a seppi loxo yàlla ci doxalinu dund gi waaye loolu mooy ñàkk jom moo koy damay wax ni ñoom kay ban demee bay wax ni lu waaye yàlla tëral jaar ko ci diine buñ ko bëggee seppi léegi kay ñoom nan fexe ba seppi tamit ngelaw li yàlla wàcce ñu dem wuti leneen ngelaw ndox mi yàlla wàcce nan dem wuti meneen ndox gaz ak pétrole bi yàlla def ci suufam nan dem wuti beneen gaz ak beneen pétrole courant bi yàlla def ci suuf ak géej ak garab yeeg yeneen yi nan dem wuti yeneen waaye laïcité daal ñoom dañ ko bëgg tënk rek ci li yàlla digle ak lim tere ñu ni loola buñ ci def dara nan indi seen luwaay bopp kon waroon nañoo def tey laïcité boo xamante ni dañuy génne tamit li yàlla def ndax yàlla mi sant ni yore leen nii nguur doxale leen nii seen diggante réew ak réew doxale leen nii seen diggante nit ak nit doxale leen nii diggante baay ak doom nit bu faatoo miraase leen ko nii doxale leen nii ci wàllu état ci wàllu économie wàllu social wàllu politique yàlla moomu tamit moo fi def ay yëfam ñu di ci bànneexoo pare nag di ko mooy loolu mbokk yi ñàkk jom weesuwu ko waaye réewu jullit mi lay si di njëkk a dugg mooy Turquie bi ne xeex xilaafa islam yi loolu lu gudd la ba Moustapha Kamal Turquie bi mu dikkee folli ki mujjee nekk xalifa jullit yi di sultaan Abdul Hamid nekkoon am mu tasawuf daal wér lu guddeeg bëccëg waxam ju bon jam waxoon daal ni laa yumkinuuna an nasira wara kitaabin yatahaddaf an tiini wa zaytuun daal ni ñu daal mënuñoo topp ci ginnaaw téere boo xam ne day wax ay tiin ak zaytuun làkku arab bi ñu daan bindee dawla osmani mu dikk bàyyi ko jël làkk arabi latin yi tere nodd ci jàkka yi digle cagatu ñu jigéen ñi muriku leen diine day tere naan sàngara muy naan leen sàngara diine day digle muuru mu ne bu leen muuru léegi état lay nga fi am diine day tere cagatu muy cagatu leen ba pare di mbokki jullit ñi daal ni mënu ñoo topp ci ginnaaw téere boo xam ne nii day wax ay tiin ak zaytun wa tiini wa zaytun wa tuuri siiniin saaru màgg woowu muy ñaawal alquran indi laïcité ba xeex boobu gis nga tamit di dox ci Turquie comme réew jullit mu njëkk a dugg ba am taxawaay ngir delloo si l'islam kàddu l'islam ñoom nag mu di Erdogan ba Erdogan ñëw tey
di ndongom nañ mu Erdogan taxawaay bi ñu ci defaat gis ngeen tëj gi mu tëjoon jàkka Hagia Sophia ba Erdogan indiwaat ko di dox ba ñëw Sénégal parce que comme Sénégal France moo leen colonisé woon ñoom ay roy dàqalan ñu jël constitution ba nga xamante ni ña taxawaloon laïcité pour xeex diine chrétien ñun julli ci Sénégal day tooñuñu kenn ba ñu indi laïcité boo xamante ni daf ñuy xañ dëgg nag ngir ñu mën a dund ni war a dunde suñu diine ndax problème bu mag la loolu waxtaanu boppam la mooy problème mu islamiyatu saxwu wa almaniyatu dawla nga xam ne ci turu laïcité boobu bu France bi gën a bon ñun moom lañ yor nga xam ne xeex diine ko tax a jóg parce que laïcité dafa am ay xeet daanaka ñu mujjee foofu ndax waxtaan bi boo ko toppoon xaj ne du jeex waaw am ñoo xam ne dañoo gëm ni laïcité ci wàllu politique dañoo war a teqale diine ak état am ni état bi doxe am ñoo xamante ni li ñuy tuddee al ilmaaniyya falsafiya boobu moom maanaam nit ki ci boppam maanaam lépp luy diine daf ko war a dàq ci boppam maanaam kër gaag mbedd maag penc maag àdduna bi lépp luy diine dana ko fa war a dàq France daanaka laïcité bu bon boobu la ñu yore nga xam ni nit ki am na droit def firi bu neen dugg ci piscine waaye amoo droit muuru dugg ci piscine nit am na droit doon góor jigéen am benn jabar am fukki nekkaale waaye amoo droit yor ñeenti jabar waaye am nga droit yor benn jabar ak ñeenti nekkaale am nga sax droit yor ñeenti nekkaale nga gis président boo xamante ni doon na président France amul jabar ay nekkaale la amoon muy François Hollande di war ay moto di doxaan yi façon laïcité bu bon boobu ñun moom la ñu indil xëy na fi may daanee rek mooy wax ni ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni diine ak dellu ginnaaw diine ak réer diine ak ñàkk àndu liberté loolu moom xuma jën diine la waaye du diine l'islam islam diine la joo xamante ni dafa organiser waxuma la sax état mais dafa organiser nit ki ni muy duggee ci duus tànku càmmoñ ngay njëkk a jiital lii ngay wax mii ngay génne islam dafa organiser nit kiy lekkee waxtu yu mu war a lekk lu mu war a lekk lu mu wërta lekk islam dafa organiser lu nit kiy waxee islam dafa organiser lu nit kiy jëflante diggam ak moromam diggam ak boromam diggam ak réewam diggam ak kukom ak kum ak diggam ak jabaram diggam ak doomam nu alal islam dafa lijjanti nu économie war a doxe nu social war a doxe nu politique war a doxe nu jàng war a doxe l'islam dafa lijjanti lépp islam diine xam-xam la tere gi daan tere ay chrétien ban indi laïcité xeex diine loolu amul ci l'islam qul hal yastawi alladina ya'lamun wa alladina laa ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab islam dafa encouragé nit ñi ñuy dem ci xam-xam yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat islam dafa santaane ñu sukkandiku ci al ilmul yaqin tag dañ maanaam pousse pour ñi nga xamante ni dañuy topp xam-xam ak sax ñi nga xam ne dañuy topp ak réer bay taba alladina zalamu ahwaahum bi gayri ilm gis nañ xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni nit ki bu faatoo yëppam dana dog ba mu def ñett boole woon na ci lan mooy ilmu yantafi'u bihi te yooyu xam-xam yëpp la xam-xam bu diine xam-xam bu àdduna bañ ko yàlla bi muy tagg ñi gën a ragal yàlla ci jaam ñi mooy borom xam-xam bi innama yaxsha llaha min ibadihi al-ulama te gis na boo xoolee contexte aaya bi xam-xam yi yàlla doon wax nit ñi ko xam mooy ñi ragal yàlla mooy ñi xam ilmul kimia ilmul physique maanaam xam-xamu chimique physique xam-xamu saxal lii composé ndox géologie affaire cosmologie asamaan yi suuf yi nangam wàllu xam-xam yëpp islam dafay encouragé ñu dem ci kon jullit wërta bokk ci xeex
bi nga xamante ni dafa dox ci laïcité ak diine rawatina diine l'islam waxuma la nag muy far ci lay yi bay défendre laïcité ndax laïcité fikra yahudiya la boo xamante ni ak weddi yàlla la doon nga xam ne dañuy wax ni waaw laïcité ilhaad tax woo jóg mais laïcité ak ay ilhaadiya mooy athéisme yahudiya maasoniya yooyu yëpp ñoo bokk ndey ak baay l'islam diine égalité la l'islam diine fraternité la dëgg nag vrai bi waxuma bu France bu tappale yi boo waxee ñu ni justice égalité fraternité égalité boo xamante ni nu mu tuddati nit ki amul droit muuru dugg ci université te am nga droit sol sa fipp bu gàtt bu bon dugg ci université loolu ana égalité bi égalité kay ak justice ak fraternité fu maye nit ki am juróomi nekkaale mais juróomi nekkaale juróomi nekkaale ak ñeenti jabar lu gën benn jabar ak ñetti nekkaale bu gën concubinage kon yooyu ay tappale la xeex bi nag du dañ ba mukk siraax abadi la siraax azali la diggante alxaq alxaq mooy diine lislaam baatil mooy yeneen yi ak nun ko mën a tudde nag idéologie bu ñu ko mën a tudde ak nu ñu ko mën a tudde ay tappale la yoo xamante ni islam dañoo war a xam ni moo yore caabi solution àdduna bi ba ci suñu réew mi xaj ñu guddal nañu ñi ngi jéggalu di yem foofu di wane ni rek xañ na waxtaan bi ko gis mu demee xam ni ñàkk a waajal geet ak yu ne demee ñu ngi koy tuub bu baax di jéggalu njuumte yi xaj na boo xam-xam yi dikkee danañu muttali li ci manqué lépp jërë ngeen. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Oustaz Khat Fakka noo ngi am mbégte bu baax di la sant ndax